lu am solo la ma préciser aussi ne man ak Ousmane Sonko. waaw parce que réew mi ñu ne réew mu naqaree waxee la. waaw Ousmane Sonko sunu borom rek moom may seede. aw ma numéro téléphone am. der may ma rek ma préciser la c'est important baax na ci. amul sama numéro téléphone. xaw ma këram. xamul sama kër. ànduma ak moom xam nga lan moo koy àndul ak man tamit xam nga lan moo koy firi. dafa am benn xale bu tudd Babacar Sadikh Top buuba bind benn livre ci Ousmane Sonko. bi mu bindee livre bi le staff de Ousmane Sonko s'est réuni ñu ne ak moom l'auteur ñu ne dañoo bëgg am ci ñoom le plus grand nombre waaw le plus grand nombre ne dañoo bëggoon Pape Djibril Fall nekk modérateur bi Ousmane Sonko ne leen man de su ma sañoon Pape Djibril Fall du ko modéré ndax dafa nekk li may wax ni Babacar Sadikh Top moom moo génn ci rencontre boobu woo ma wax ma ko mu ne leen su ma sañoon Pape Djibril Fall du ko modéré de mu ne leen dafa nekk ci benn pente bu am solo sénégalais yi bàyyi ko xel waaye ñu bari ci ñoom surtout les détracteurs dañuy wax ne dafa ànd ak Ousmane Sonko te bu ngeen ko bàyyee mu modérer rencontre bi dina entamer sa crédibilité donc su ma sañoon ngeen wut keneen bàyyi ko mu garder objectivité am ak liggéey bi nga xam moo ngi koy def au profit du peuple sénégalais mais ma gis ci moom loo xamante ni aussi lu jafe la ci homme politique ndaxte loolu gain politique bu doon homme politique yi ma xam gain politique bi dina leen jaral ñu sacrifier gone googu waaye moom tamit laa gis mu toog ci Sénégal ñu informé ko ne ko ah banque de sang yi jeex na de mu ne njabootam jóg leen kenn ku ci nekk fa nga nekk demal may di beral Ousmane Sonko laa gis vacances jot mu ne gars yi mu ne waa këram vacances agricoles patriotiques musuma ko dégg ci njabootu kenn ci way politique yi Ousmane Sonko boobu tamit laa gis ci année bii ren ak année bi ni mu problématique mu wax les enseignants yi bokk ci parti yëpp nañu dem joxe ay cours particuliers ay cours vacances te jëm yàlla rek tax kooku je pense que bu nekkee en cause il faut que ñu jël ko à sa juste valeur bañ ko neenal mel ni dafa dal doonte nous sommes d'égale dignité waaye nag égale dignité xam nga fan lay yem mooy ñi pare pour questionner l'intérêt général ak ñi nga xam seen bopp rek moom moo leen yitteel. Bouba bismillah.